صلى الله على محمد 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 إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون صل صلاة تجمع الخيرات مخجلة دلائل الخيرات يا ربنا صل صلاة فائحة كل صلاة برئيس لائحة مع سلام لا يجاره سلام على وسيلتي لك الماء الملام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل mbokk yi tey waxtaan wi kon day jëm ci mboolem xeetu julli yi ni julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yëpp rawatina nag julli gu gàtt gi di sallallahu ala muhammad kon suñu neexee thème bi ñu ne def nañ ko ci sallallahu ala muhammad mbokki taalibe bi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk julli gu am doole lool julli nekk jaamu yàlla gu am doole lool ba sax moo kawe julli juróom ndax daraja yi mu ko ëppalee moom mënee su ko natt bu doon ci suñu misaal ñun dañ naan ay milliards yi milliards la waxuma junni waxuma téeméer waaye ay milliards laa wax waxuma million ndax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam li tax mu ëppee ko daraja mooy suñ borom mu ngi koy def julli juróom nag yàlla digal nañ waaye du ko def te julli yéen ñi daan jullee njëkk yonent bi sallallahu alayhi wasallam wuute na kon daanaka boo xoolee kon julli juróom jaamu yàlla la ko xam ne am na doole lool waaye nag julli ci yéen moo ko ëpp doole mu nekk lu kawe kon nanu fas yéenee di kat ci julli ci yéen sallam tey bu ñu yàgg kii rek ñu misaal ko ci sallallahu ala muhammad rek waaye julli goo mën di julli rek goo jullee ci yéen sallam rek yool bii ñu wax amee nga ko ci kon ñu jël loola misaal ko ci jëmmi sallallahu ala muhammad mbokki julli di suñ borom mooy wax ne yaa ayyuhal ladina amanu inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yaa ayyuhal ladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima nga xam ne ñun malaayika yi ak jinne yi ak doomu aadama yi ñi gëm yàlla yëpp suñ borom nee na nañuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam di selmal ci moom kon yàlla nu ko digal kon saa boo naan sallallahu ala muhammad yaa ngi jëfe ndigalul yàlla suñ borom subhanahu wa taala ak salaatu goo xam ne man koo def nga xam ne kon julli ci yéen sallam gis nga dafa nekk yool bu kawe te lépp lu ñuy wax fii ñu ngi ko jële ci xadis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp yonent bi sallam a ko waxal boppam am fu ko sëñ Musaa Ka indi ñun ñu bëgg koo mosan ko fee jàngale sax di indiwaat bayiti taalif yi waaye dañ ko bëgg a jàngale njàngalin moo xam ne daanaka sax dafay gën a leer ndax baati wolof yi léeg-léeg am na ñoo xamante ni dafay xóot ci ñoom ba du dégg dëgg-dëgg wolof yi la muy wax sëriñ Musaa Ka ne boo jëfee suba ak ngoon ay jëf moo xam nga julli wala nga woor natt azaka lépp loo def ci lu baax suba ba ngoon jot boole woo ci julli ci yéen ay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne boole woo ko ci ne raqib ak atit ne duñ yóbbu julli googa mooy malaaka yi duñ ko yóbbu ne na duñ ko yóbbu ci suñ borom ne dañ koy nëbbu ca malaaka yi dañuy nëbbu loola yàlla ànd ca ak ñoom ndax bëggum bëgg yéen sax fonkum ko fonk ndax yàlla kay mënu koo nëbbu dara waaye loola du àgg ci suñ borom ndax jëf jooje boole woo ca salaatu ala nabi ndax salaatu ala nabi mooy loo xam ne yàlla daf ko nangu mbokk yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo xam ne maanaam bu fekkee da ngay ñaan suñ borom subhanahu wa taala ñaan googu nee na nga tijjee ko salaatu ala nabi ñaan gi ne ci digg bi nga tëjewaat ko salaatu yàlla du ko delloo kon dafay firndeel wax jii nii mu wax ni
mu ne bu dee da ngaa julli nag bisu àjjuma ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom da koy déggal boppam comme tey boo takkoon ne rajo écho yi di sànni rek kenn ku ne da ngay jullee ci nga xam ne kii diw la doomi diw ak diw la bu ko fee moom yonent sallallahu alayhi wasallam mu delloo la ko ak malayka yi. bu dee nag bisu àjjuma nag ak guddik àjjuma ak guddik altine malayka yi ñoo koy ñëw daa malaaka mu ne ci boppam ci wetu nee na yàlla ko jox déggu mbindeef yëpp Rasulullah moo ko wax sallallahu alayhi wasallam dañuy bañ a tey indi baati arab ngir guddal waxtaan mañ waxtaan wi gudd mu ne malaaka moom na li nga xam ne mooy rôle am mooy bu nit jullee ci man rek mu ne ko diw doomi diw ak diw julli na ci yow. bu dee nag bis yi nag moo lay tontul boppam moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mbokk yi lii rek doy na sëkk maanaam yow rek yow mi ne sallallahu ala muhammad wala julli goo xam ne mën nga ko def ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam maanaam bu doon yow képp la yem sax mu neex ci yow waaye dafay say waajur sax dañ leen di dittal fa kanam Rasulullah sallallahu alayhi wasallam diw doomi diw ak diw léeg-léeg Rasulullah xamal ko boppam xam ne diw doomi diw ak diw julli nañ ci moom loolu mu nekk lu kawe mu ne bidee nag bis bu bisu àjjuma malaaka mooy yóbbu yool bi jox ko fa mu nekk incha allah mooy yónni saa wax la boobu ci benn xadis mu ne bis bu set junni malaayika dinañ ñëw fa man di ma ziyaar fa ma nekk gépp guddi aljuma man Rasulullah sallallahu alayhi wasallam malaaka yooyu luy seen rôle mu ne dañuy diglu ñi nga xam ne ñooy julli ci man ci àdduna rawatina nag guddik àjjuma ak bëccëg bi mooy àjjuma ak guddi ga mooy alxames ci guddi ak bisu àjjuma nee na nag bu bët setee nag ñooña noonu doon julli ci Rasulullah ak di màggal guddi yi ñu boole seen yool yooyu yëpp yooli julli ya yóbbu ko Arash jox ko suñ borom yi nga xam ne mooy buur yëpp yàlla suñ borom subhanahu wa ta'ala jël mboolem yool yooyu jox ko Seydina Jibril alayhi salaam ne ko ñii de seen sallallahu ala muhammad yan daan def seen julli yan daan def ak julli gu mën di doon nanga ko ful ay millions ci yàlla nag mooy lu kenn xamul lim ba ndax yàlla amul temps amul espace lim tamit amul fa moom suñ borom subhanahu wa ta'ala yàlla kenn mënu koo takk nee nag kenn ku nekk ca ñooñu doon def julli yooya daan wax sallallahu ala muhammad ci guddi àjjuma ñu fay leen mboolem yool ya bis penc loo xam ne mooy ëpp seen xel xam foge woon ñu ko maanaam kon mbokk yi ki julli ci julli koo xam ne benn yoonam 1 million fois salaatu ala nabi lay jàpp boo ne allahumma salli ala sayyidina muhammad adada ma fi nuurika min al anwaari al qudsiya salaatan daa'imatan bi daa misaati loolu kenn xamul yoon ba nu mu toll boo fekkee da ngaa julli ci saa salaam allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa ala ali adada kamalillahi wa kama yali bi kamali kenn xam nu mu toll waaye mbokk yi dafa am julli gu gën a yomb lool te am doole lool mu sallallahu ala muhammad am na genn silmaxa doomam dafa ñëw ci yéen saa salaam ne ko sama baay nee da laa sopp lool bëggoon laa gis te yàlla dogal ko ndax mu nekk silmaxa nee na mu ne ko na bari lu ñuy wax sallallahu ala muhammad mais ba mu ko baralee rek la ko di génn di gis ko mu ne nag genn julli goo xam ne julli nga woo ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yool bi xajul asamaaw te muy nekk jaamu yàlla gu yàlla nang boo nee sallallahu ala muhammad mbokk yi yool bi xajul asamaaw kon ki julli ci salaatul fatih wala ki julli ci yeneen kooku lu mu am boo nee sallallahu ala muhammad rek yool boobu xajul asamaaw te asamaaw ñun lii ñu gis ay niir la dëgg-dëgg asamaaw ñun gisuñu ko ndax waa joo xam dafa julli ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Cheikh Moussa Kalamullahi Xaadim Xadim nee na ngir sopp ko ak màggal ko nee na baat yi ngay julli ci yéen saa baat bu ne day suppeeku ay malaayka boo nee sallallahu ala muhammad saat gi malaaka da ciy juddu laam gi malaayka da ciy juddu yaa gi malaayka ba sallallahu ala muhammad ji baat yooyu nga xam ne baat yi ay malaayka dañuy juddoo ci barkeb salaatu ko nga def ñoom malaayka yi buñ juddoo lu ñuy def ron arasullahi aras la ñuy nekk di la ñaanal yow mi julli gi bu la ñaanale yow mi julli gi bu noppee daal di sabbal suñ borom subhanahu wa ta'ala malaaka yooyu juddoo ci sa barkeb salaatu googu junni saa bu sàbbaalee julli jënte bi junni malaaka judduwaat di ñaan di la ñaanal suñ borom jéggal saw xeet ba ñaan jéggalaal xeetu ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam malaaka yooyu yëpp di julli ak a ñaanal ki nga xam ne mooy borom julli gi
boo faatoo ci sa bàmmeel bu la dikkee yool boobu bu la dikkalee yow da ngay jaaxle da ngaa man kañ laa jëf lii ak fu ma ko jëfe ak jën jëf moo ma war a may lii ndax lii mënu ma ko am ci julli mënu ma ko am ci woor mënu ma ko am ci natt azaka suñ borom xamal na ne julli ci yéen saa salaam moo la ko may ndax jëmm yooyu dañuy teewaat ci yow na la yàlla mu ngi sàkk ci sababu julli goo daan julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag li ci neex mooy amul sobe amul laab boo den ba ca wanag wa nga ne sallallahu ala muhammad yàlla nang ko ndax ki nga koy defal laab yàlla koo laabal pare bëgg ko bëgg koo xam ne loo def ci moom yàlla da ko neenal mbokki taalibe yi boo den ba ca wanag wa nga def ko yàlla nang ko boo amee woon janaba sax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nang ko kon ana ki sellal lu muy am kon nan góorgóorlu ba di ko fexe bay gën a góorgóorlu sellal mun ne sellal nag ci ñun lay dellu waaye salaatu ala nabi moom sell na ba pare waaw sell na ba noppi léegi nag malaaka yooyu ci juddu malaaka moom mu ne am na ñaari laaf mbaggam di jooram mbaggum càmmoñam laaf mais bu ko tàllalee penku lay jëm mais jëm sow ci asamaan yi laafam yooyu nga xam ne ay junni ay milliards yi laaf lay doon nee na nag boo ñaanee bisub aljuma mbaa nga julli bisub aljuma sa leer yooyu dañuy ànd rek di jolli ak di julli ci sax nga xam ne ay malaayka ñu ci judduwaat tànki malaaka moomu dafay romb suuf ba ci ron suuf juróom yaari suuf yi yépp moom romb na ko suñ borom lam koy digal mooy jullil ci Mustafa malaaka moomu malaakam julli la jullil ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam te nga ful julli xeetam wi tey jii ak ëllëg te ñoom fu ñu jullee rek ci juma mbaa ñu mbooloo daje ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan rek na nga leen jéggal malaaka mi loolu lay ñaan waaw mu ne nag suñ borom ne leen nag yow malaaka mii kat seereel ma man suñ borom saata jéggal naa mboolem xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te topp ma leen ak ñi nga xam ne ñooy julli ci aw xeetam rawatina ci bisu àjjuma ak guddik àjjuma yowmal xiyaam nañ daal di dem jin àjjana du ma leen isaab ñoom ñëpp dañuy dugg du ma leen isaab du ma leen réglé te doo moog yéen saa salam ñooy dëkk bu ko fee moom malaayika moomu daal di tàllal laafi mu tiim haras moom malaayika moomu mu daal di nuur ci géej gu maawul xayaat bu ko fee day taw moom malaayika mi nee na wépp waxtu rek dafay naaw di firi ay laafam muy taw mu ne boobee ba tey guddeeg bëccëg malaaka yi du nelaw laysal malaayikul ilaahi yaakuluna alayhimu salaamu laysa yasrabuun bu ko fee ndox gu ci nekk day ful junni julli yoo julli woon ci yéen sansam boo ne woon sallallahu ala muhammad junni yoon da koy fulaat ay junni boo ne benn yoon it ay junni mën na koo ful ba muy junni yoon julli yoo xam ne julli woon ko ci yéen sansam fu mu toll di dolli yooyu yëpp da koy ful jox ko yool ba ña doon julli ci yéen sansam ci waxtu ajjuma moo xam waxtu julli la bala ñoo julli ajjuma wala rek guddi ajjuma wala bisu ajjuma rek bis ba yëpp yàlla faye nu ko mun na nag malaaka ma lii la saxal ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak xeet bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba keroog buftu bi di wal bu dee da ngaa julli génn julli ci ngir yonent bi sallallahu alayhi wasallam julli génn julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla daf lay faye fukki julli ak aj Makka malaaka bi nga xam ne mooy malaakam julli ma wax léegi ak Seydina Jibril alayhi salaam julli ci yow téeméeri yoon boo jullee fukki julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñu fay la téeméer te julli ji yàlla ci jaam bi nag kenn xamul nu mu toll mbokk yi ay maqaama yu yokku la bàkkaar yu lay faral la daraja yu mu lay yëkkatil la tagg yu lay tagg ca asamaan yàlla mbokk yi sëriñ wax na ci Fawzul Mutiyan ku bëgg taggu yàlla del bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit dana siiw ci asamaan te du ko xam fekk la ko may mooy julli gi mu doon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam malaykam julli ma ak Seydina Mikaayil alayhi salaam bu ko dañuy julli ci yow junni yoon
ba pare nag di ñaan yàlla yokk yool bi. boo jullee téeméer nag yàlla junni la lay fay. mbokk yi ku yàlla julli ci junni nooy demee sawara. ndax julli yàlla ci jaam bi moo gën sax jaamu yàlla yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yonent yëpp damaa jëlle yonent waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax jëfi yàlla la du jëfi mbindeef. mu ne yowmal xiyaam ñooñu ñëpp dañuy ànd dem àjjana ñu daan julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam. malaykam julli ma ak asrafil mi yor buftu bi boo jullee téeméer dañuy julli ci yow ay junni. waaw nee na boo jullee ay junni nag lu mat junni wala lu ëpp junni ci yonent bi saasaam sa xol dafay leer, say gëti xol it suñ borom daf lay may gëti xol nga man di gis lu faddu. julli ci saasaam dana yóbbu foofu jàmm. malaayka mi mooy malaaykaam julli maro léegi ak Seydina Azraïl mi nga xam ne mooy malakul mawti. nee na buy yóbbu sa ruu doo ko yëg. mbokk yi ku bari looy def sallallahu ala muhammad ak salaatu gu man di doon maanaam doo yëg mitit sukuraat booy faatu. ndax boo jullee booy àggale rek junni yooyu nee na Azraïl mooy fab yool ba daal di yóbbu jox yonent bi sallallahu alayhi wasallam. ndax am na benn taalibi boo xamante ni daf daan julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam du baree bari. taalibi Serigne Touba Xaadimu Rasuulillaahi sallallahu alayhi wasallam Sëñ Basiru Touré yaa ngi dégg mu koy nettali ba nee na mu tawat gis jëmm ju sol lu weex tàll taxaw ci kanamam ne ko man la Azraïl muy malakul mawti. moom mu ne man de ko damay faatu. mu ne ko déedéet damaa ñëw ngir ziyaar si la ngir da ngaa bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. kon nag moo tax Azraïl mu ne boo jullee ay junni mooy jël jox Rasulullah. Rasulullah ne ko nag yóbbu ko xaras jox ko suñ borom subhanahu wa taala ndax mu mën koo ful ay junni ay milliards jox ko borom ci def ki nga xam ne moo julli ci man yool boobu. mu daal di dem aras moom Azraïl gisee ak boromam daal koy jébbal julli ga suñ borom mën a ful yool ba. suñ borom ne ko nag yow Azraïl kii kat julleem ji ful naa ko tey muy sama fukki julli bennam bu ne tey ja fay naa ko. mu ne araf fu nekk ci julli gii mu julli nga ma indil danaa ci def na tey malaaka bind naa tey malaaka moo xam ne day julli ci yeneen sallallahu alayhi wa sallam. malaaka moo xam ne benn bu ci nekk sax na bopp 300 yu teg juróom benn fukk ba pare nag ànd ak leer gu kawe diggante bopp bu nekk ak moroomam ma day mat doxub junniy at boo doon dox ci réew ci réew ya. bopp bu ne ci malaaka yooyu nga xam ne ci wax goo wax sallallahu ala muhammad la juddoo wala julli goo man def suñ borom wax de mu ne bind naa ca 300 tey ay hadis yu wér la. Serigne Moussa Ka da ko indiwaat waaye hadisu yu yéen bi sallam mu ne bopp bu ne bind naa ci 300 ci xar kanam gu nekk dafay mel ni ay weer. kanam gu nekk am na 300 yu te juróom benn fukkam ci lim bu wóor. kanam gu nekkit am na yooye gémmiñ gu nekkit am na yooye làmmeñ wu nekkit bokkul ak morom ma na muy jullee ci Mustafa ngir wor ma. làmmeñ wu ne ak xeetu salaatu yi muy jullee masalan ay téeméeri junni làmmeñ wu ci nekk bii mi ngi jullee sallallahu ala muhammad bii salaatul fatih bii salaatul ummi noonu lay jullee. waaw bur yàlla nag boole yool yooyu yëpp nag fayee ko ki xam ne moo julli woon julli googa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba loolu juddoo ci. moo xam ne na bisu aljuma la wala bisu altane waaw nga doon ko def ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne nag hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne jullit bu jullee ci juma ñeent fukki fan yoo xam dafa toftaloo ci aljuma suñ borom bindal ko baraataan doon naar wani faax say faatu daal di wecc àjjana faax mooy ak denc ci sawara. waaw moom la suñ borom baraatay ni minan naar moom la suñ borom defal denc ci sawara ak dem ci naafiq. mu ne nag nit ki tamit bu jëlee ab làmp
mu taal ko ci jàkka wala juma ngir yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wala mu lal ab lal basan goo xam da koo jënd rek yóbbu ca jàkka ja, wala bokk mu dem fexe ba bokk ci ñi setal bërëb ba mooy di fa bale. nee na suñ borom dafay araamal yaramam ci sawara ba mu nekk rek nakiir luñ ko laaj ci bàmmeel. waaw mooy ne dañuy defar xabru booba nga xam ne mooy dàq sax salal bi nga tëdd, leeral ko bam ne nañ ñi yaatal ko ba mu gën a yaatu àdduna nga mën a génn kër yëpp. waaw suñ dekkelee ruux ya nag nga mën a jaari kër gu la neex ngir darajaay yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak darajaay jàkka yi ak jumaa yi ak ilimaan ya fay jiite ak seen maamoom ya. lii hadis moo ko wax ci lu wér a wér. léegi nag mu dikk ci waxi Serigne Touba Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam lu mu wax ci julli ci yonent bi salallaahu alayhi wa sallam. bu la nee nga ne lu mu wax ci salallaahu ala Muhammad, ndax li tax ñu indi salallaahu ala Muhammad léeg-léeg nga jàngale ay salaatu yam solo, waaye du ñëpp la yàlla jàppandal loo wax xel moo xam danañ ko mën a jàpp, wala loo wax ñu jàng mu mën koo këru bind ko. léegi nag ñu bëgg a indi sallallahu ala Muhammad li ñuy misaal ko ci, ndax julli ci yonent goo man di def rek njariñ di da cee nekk. sallallahu ala Muhammad nag nekk lu gàtt te am solo te ñëpp mën nañ koo yaakaar naa jafewut. waaw Sëriñ Tuubaa nee na gannaaw lépp loo xam ne man moom ngay jàpp rek gannaaw julli farata, salaatu ala nabi moo ko kawe bu ko tuutal, moom la yàlla jiital. loolu sëñ bi bu ko waxee sax Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuulillaahi sallallaahu alayhi wa sallam ak mbaaxam ak bañ ñu woyofal julli juróom moo tax mu wax, waaye salaatu ala nabi moo kawe julli juróom. xad nas sa sayxu nas sanusi sarif radiyallahu anhu rabbul latif bi an tuxni anil murabbi li jazbil fata li xurbil hib. imaam Sanusi nee na julli ci sansom doy na ab sëriñ, maanaam boo bàyyiwul sëriñ si ci àdduna bi julli jébbuloo ci benn sëriñ nga dem jébbulu ci yonte ci salaatu ala nabi di ko def di tey góorgóorlu ci lu baax, maanaam julli googa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo lay tarbiyal boppam ba àggale la ci yàlla yóbbal boppam. kon salaatu ala nabi ku koy def mu nekk sa dund dëgg nga koy def, waxuma defantu ko de ku koy def dëgg kooku koo ne mooy sama sëriñ rek da ngaa baax rek, waaye Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy nekk sa sëriñ dëgg. moo tax ñi koy def am ci yenn tolluwaay dëgg ñooñu kenn ku du Rasulullah mënoo leen a attan, ndax moom rek la ñuy yëg. waaw ndax day dem ba leeram yi daf lay jege lool, moom daf lay jege moom Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. la siñ ko wax yëpp nag mu ne mënee su ko wayaale ndax ci Masaalikul Jinaan la koy indi. kon nag del julli ci sallallahu alayhi wasallam lu bëree bëri. mu ne bu fekkee amoo sëriñ nag, ab sëriñ amoo ko, del bëri looy julli ci sallallahu alayhi wasallam. kon suñ borom yàlla dana la jàlle booy jéggi siraat nga ànd ak leer gu kawe kawe, jéggi bu gaaw ànd ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam boo dekkee. koo xam ne nag sëñ Musaa Ka ne ku mel ni man ba lu ko neex mu def ko te yoon yarul ko ab sëriñ yarul ko, fu mu toll nay jullee ka tuub tey sàmm, ndax yàlla yooli jul man koo rab. booy nan mbokk yi nan bari lu ñuy wax sallallahu ala Muhammad, nan bari lu ñu koy wax sallallahu ala Muhammad. loola la imaam Malik wax te mooy ilimaan yi ñi ñëpp ñi nga xam ne ñooy ngirum imaam Malik. waaw léegi nag julli ci sallallahu alayhi wasallam dana suturaal ay bi nit ki, dana ko jéggal ay bàkkaaram, dana tax ñu jéggal ko, dana tax mu nekk ak njot tamit ci moom ni nga xam ne mooy sawara. waaw da ci am yoolub goreel tamit jaam. saa boo julli ci saasam rek mën nga ne ku goreel ay junni jaam, ndax boo déggee lii ñu doon wax léegi ci la cay juddoo yëpp, kon ay junni boo nee sallallahu ala Muhammad am nga yool ba nga xam dana xëcc ci nit ki ba tàbbal ko àjjana. pare nag saa boo ko defit mu ngi lay jëñal sawara di la gën a sore. mu ne boo jullee julli nag ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngaa njot sa bopp ci sawara, maanaam fiddaaw nga sa bopp. kon mbokk yi ku dégg wax ji na nga ko defal sa bopp. bu la neexee nga wax sallallahu ala Muhammad fiddaaw nga sa bopp. bu la neexee nga ne allahumma salli ala sayyidina di salatan la nihayata laha kama la nihayata li kamalika wa hadda kamalihi habibika. lii tamit junni yoon fiddaaw nga sa bopp. ba tey laa ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam
sallallahu alayhi wa sallam wa ala ali allahu akbar. laa ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam wa ala ali allahu akbar ñeenti yoon. Sëriñ Tuubaa nee na it koo def foo fi daaw sa sawara mooy musal nga sa sawara yow doo dem sawara doo tàbbi sawara waaw saa boo ko defee rek boo wonee sallallahu ala muhammad sawara dana la soree doxub juróom-ñett fukki at muy 80 ans mbokk yi kooku nu muy tàbbee sawara kii bari li muy julli jën sa sawara dafa koy ragal bu demee bay jéggi siraat sax bu demee ba tiim sawara dana ko gaawal def yax sa leeri mi ngi fay sama sawara wi. Sëriñ Tuubaa nag am nu wax ci mañ ma xoon nooree ci julli ci saa salaam mu ne am na ko xam ne benn waaye dafa mos a faatu ñu rob ko mun a kiram na kir ñëw daat koy tàmbalee bëgg a laaj ñëwee melokaan bu ñàng ndax waa ji dafa xawoon a sàggan am jëmm ju neex ban jëmm joo xam ne parfum xet gu neex la xeeñ parfum bu neex daal di ñëw mun a kiram na kir daal di daw. ba mu dawee nag waa ji ne ko man yow la kan mu ne ko man malaaka laa moo xam ne malaaka yi nga xam ne ñoo malaakam julli ci sansam julli yi nga naan julli ci sansam ci sababu julli yee la ma yàlla sàkke man malaaka mi ngay gis la nga daan bari julli ci yéntu sansam moo taxoon ñu bind ma daan ne nag tey dinaa fay say àq koo ameel bor danaa ko fay loo bëgg fi xabru bi it maa koy faj te maa lay wéttali nekk sa ndimbal loo aajo rek wax ma ko tey dinaa la ko indil jàlle ko aljanna mahar ridwaani li fekk ba ruyee dekki jëm jinaani keroog ne na ngay gis njol màkk yéeney ànd tabbe ci aljanna yi kër yi dend kon mbokk yi li jar na ñu bari sallallahu ala Muhammad ngir darajaay julli juma ba noppi julli ci xayru xalqi door a noppi mu ne yonent saa salaam nee na am na jigéen joo dafa faatu woon ñu rob ko nee na mu nekkoon jigéen gu xawoon na sàggan lool bañ ko robee mu nakir ak nakir nag daal di ceen baat bi ak tànk yi ba mënta xool ndeysaan waaye ne daan julli ci yéen sansan lu bari guddi ak bëccëg ay junni lu muy sàggan ndax sopp gum soppoon yéen sansan Asanul Bisri waajuram bu jigéen ñëw ci moom ne ko sama doom kat dafa faatu ma bëggoon a xam ci lu mu nekk nga xam naa ne ku sàggan la woon. Asanul Bisri digal ko ay sarax ak i naafila ne ko nanga ko defal nga yéene ko yool bi te saraxel ko. nee na soxna si gintu ko nag ci melokaan wi moom yaayam moom la yàlla waroon melokaan wi. nee na ñu ko solal mbubbi ko ngi sawara di ko mbugal mu méttee métti. nee na nag ñu xibaar ko Asanul Bisri ba mu tëddee ba guddi nag mu gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi ne ko nag yóbbu naa ko àjjana ngir da daan julli ci man lu bare tey ma nga ca xoorul xeen ci ndigalal buur yàlla ak ridwaan boole naa ko te ñooña ngir lam ma soppoon bari lu muy julli ci man moo tax dama ko teelal mu yónni sansam daan dee leen julli ci man. mu ne soxna soosa ba ko Asan laajee nee na Asan dafa amaat bis yaayam bi mu gisee lii ñëw wax ko am bis nag muy dox ci jardin àjjana yi ba yemaat gis soxna su rafet malaaka yi ñu ngi ko wër ñu takkal ko ay caqi àjjana ay lam solal ko mbubb yu rafet yoo xam ne Asan da koo gis daal na kii de soxna su màgg daat koy gis laaj koy yaay kan soxna si ne ko Asan xàmmewoo ma ko dee mu ne ko man maay doomi soxna sa ñëwoon ci yow di la wax ne sama doom dafa faatu daanaka man mii la doon wax. nee na Asanul Bisri ne ko sa yaay wax melokaan ba ma waxoon ne moom la gis ak melokaan yi dafa buute mu ne ko wax na dëgg de benn waaye moo romb suñuy armeel booba ñu ngi nekkoon 2 fukki junniy nit 70,000 personnes ñu ñuy mbugal ñun ñëpp. nee na mu julli ñan fa doon mbugal yëpp 70,000 personnes mat nañ ko. nee na mu julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam benn yoon yéen ñu yool ba yoolub julleem googa noonu la ma ci amee ci bi yool ben ko séddoo ci la ma suñ borom defal xéewal gu tëdd gi. am na koo xamante ni suñ borom may na ko mu faatu am koo gént muy jiite ay malaayika ci sababu julli gum daan julli ci yonent sallallahu alayhi wasallam. yonent Sëñ Tuubaa nee na
am na keneen ko am dañ ko woon xisaab bàkkaaram yi ëpp lool sax nga ne moo raw yahuud yi ak nasaraan yi ci ay bàkkaar waaye nag daan julli ci yéen saasalam lu bari nag ngir bëgg gum bëgg yéen saasalam waaw malaaka ma daal di ñëw dikkal leen waaw nee na bi malaaka mi ñëwee malaaka yërmande yi ñëw malaaka yi sawara yi ñëw ñu ne kon léegi xam nga ñu def nan peese bàkkaar yi ak julli jim daan julli ci yéen saasalam ban peese bàkkaar yi ak julli ya nee nañ julli ci yéen saasalam yi daan julli wat bàkkaar ya masalan sallallahu ala muhammad yam daan def wat bàkkaar ya sunu borom subhanahu wa taala daat koy tabbal àjjana ci yërmande kon mbokk yi wax naa ko fii jëmm joo xam ne daf doon tukki ànd ak baayam jigoon Xiraaq jëm Màkka doon aji Màkka baayam daal di faatu bi faatoo ci saase daanu xar kanam bi ñuul kukk ba pare suppeku bopp mbaam bopp bi mu muur ko jaxasoo lool jooy yi méttee métti nee na bi demee ba guddi gi sori ci la mel ni yàlla koo nelaw loo mu gis jëmm ju rafet ñëw jëmm jooja ba mu ñëwee mu muri xar kanamu baayam nee na daat koy raay mu delluwaat doon bopp doomu aadama xar kanam bi leer nañ nee na ba muy dem nag mu ne ko damaa bëgg nga xam yaay kan mu ne ko man maay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sa waajur wii de daan lekk riba moo tax suñ borom musale ko mbugale ko melekaan yi burut ci àdduna it bu ko bugalatoon ci àdduna it dina ko mbugale alaxir kuy lekk riba bu dee yàlla mbugaloon melekaanu ci àdduna ñuy gis boo faatoo dina ko bugale melekaanu mbaam waaye nee na nag moom daf daan def balaa tëdd rek julli ci man téeméeri yoon moo tax bi mu nekkee ci melekaan wi malaaka mi nga xam ne moomay gaaral sama jëfu xeet wi gaaral ma aw melokaanam ma teel koo gaaw ramm ko xam ne kon gis nga julli ci sansaram màgg goo xam ne màgg na ko mu ne Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul nee na am na ko dafa romb ay xabru julli ci sansalam mooy li ma doon wax léegi ni juróom-ñaar fukki junni nit yu doon buggal soxna soosa ca la bokkoon benn yoon boo xam ne moom la julli rek moom yool booba moo ram ña newoon ci armeel yëpp suñ borom jege moo tax nit ki faatu li gën ci ñaanal ko sax mooy ñaanale ko li nga xam te ni mooy li nga xam ne mooy salaatu ala nabi ndax alquran lépp tribunal la rek waaw te doomu aadama daal lot matale loola du yomb waaye bu faatoo suñ borom daf ko ciy àtte waaw mu ne keroog Jibril moo ñëw ne waaju julli ci yéen salaam ci juma suy julli ne na li juróom-ñaar fukki junni ci ay malaaka ñoo koy fay yool ya foofa noonu bala faa jóg sallallahu ala muhammad yooyu bu nee juma nag mboolem bërëb yu baax yi rek mais malaaka yépp nag jox ko yooli julli yooya ca booba bis mu boole yool yooyu yépp moo xam bisu aljuma la yàlla da koy fay loo xam ne mu ëpp bindeefi yépp bam doy ko sëkk nee na bu dee na da ngaa julli ci weeru koor nag moom dootoo mën a dem sawara mënatoo doo dem sawara ku ci julli nga naan sallallahu ala muhammad ci weeru koor loo man di def nee na soo faaroo dem àjjana ngir darajaay julli yoo xam ne dafay ànd ak koor gi ngay julli ci yéen sax boole ko koor dafa garaaw deneen darajaat la lay joxaat ak darajaay aljuma ànd ak nguur ga nee na nag boo ñaanee yàlla ci nisfu saxbaan wala rajab mooy guddi gi yéen saa sam rañaanoon al isra wal mi'raj ñu ful sa julli yi nee na limu malaaka ya ci asamaaw yi ak ya ca suuf ak sa rakka yooyu nga doon julli mu ne ñaari julli ñoo xam dañoo julli àjjuma ba noppi saafoxante joxante loxo julli ci yéen saa sam yàlla dootu leen du ma nen wala ñu nuyonte bu dee jigéen ak jigéen la taxaw saafaxante ngir mbégte julli ci yéen saa sanam kenn ku ne julli ci yéen wala kenn julli ci yéen bi ci ñoom suñ borom doo leen duma mu ne taxawlu naa fii ngir xibaari julli ci yéen saa mu ne su koo jeexal moo nuy yàlla ñun ñëpp li leen la yàlla faye gaa yi julli ci gën ji yónneen fu nu toog naa salli
ak ña tabax juma di julli jàkka ngir darajaay xayru wara njool mag jumaa yi Tuubaa ba Madina ak Makka jumaa yi Njaaréem Buqaatu Mubaarak waa ju fi dem ngir yàlla yónneen ba lii lañu koy faye ci barke Bamba. mbokk yi kon man góorgóorluwaat ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim.